asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare maa ngi seetlu fan yee ñu génn réew mi yëngu woon na lool bari ay taal ay yàq ay dajji lu nekk xew fi rek waaye ma am seetlu bu gàtt muy taxaw seetlu boo xam ne rek gis naa ko si muy man gisewu ma ko nen rek lu dul ne dafa am lu fi xewoon muy sëriñ daara yi nga xamante ne doon nañ jël seen ndongo yi ba jàpp ci benn sëriñ daara dóor ko ba tëj bëtam sëriñ daara yi daje ban dajee ñenn ñi daje bokk jàng ñaan ñi nga xam ne mënuñoo a ñëw nekk fa seeni kër wàcc alxuraan ñaan ban ko defee ne buñ ko talati ca laa daal di gis ne Sénégal ci lañ nekk ci fitne ji nga xam ne rek si lañ bàyyi ko ma am xalaat nag may ñaan xaw ma Ndeye Saly Dieng la xaw ma loolu noonu mu teg ko ci suuf te bàyyi sëriñ daara yi bàyyi donga yi ñu yalwaan bu fekkee ne loolu mënta ñàkk am ñu xool daara yi nga xam ne si nañ jàngale tegu te yoon ñu lijjanti seeni donga xool nu mu leen def te milliards yooyu nga xam ne jox nañ ko ngir muy jàpp donga daara yi mu jël ko dimbalee ko sëriñ daara yi ngir daara gën a mën a am doole ci Sénégal bu deful lool nag gëm naa ni bu yëngutu di amaat moom du ko jig daal waaw